kenn kaso quand même. ah mais yéene ñu kenn kaso Bamba wax dëgg yàlla mais Badara Gadiaga li mu def du respect. Badara Gadiaga li mu wax dëgg yàlla dafa ëpp. si nga jàkkaarloog sa nawle boo xam ne moom mooy wax ak yow kii wax ak yow yemal ci moom mais munoo dem di jàll ba nga xam ne ki nga xam ne mooy premier ministre jàkkaarloog moom di ko wax ay wax yoo xam ne wax yu tegginiwul la wax yoo xam ne yaakaar naa ne sénégalais yi ñëpp kenn rafetlu ko. ci kaddu yu ñaaw kaddu yu bon yi nga xam ne moom la jël teg ko ci kaw Ousmane Sonko réew mi nag yaakaar naa ne bu ñu bàyyee Badara Gadiaga ci lii mu wax nii bu beneen yoon te keneen dina osé waat taxaw tiim Ousmane Sonko premier ministre waxati ko leneen loo xam ne lu gën a yées lii. parce que koo xam ne yow Amadou Ba nga doon waxal yamal ci Amadou Ba nga jàll ba ci Ousmane Sonko. en tant que premier ministre du Sénégal nga taxaw di ko wax ay wax joo xam ne mel na Ousmane Sonko amul ndey amul baay wala amul ay doom. Bouba Ndour génn na bi Bouba Ndour génn na tamit toog ca plateau ba jooyal ki nga xam ne mooy magam nee na parce que magam Youssou Ndour macha allah nit ku baax la ñun tamit patriote yi Ousmane Sonko la ñu am nit ku baax la ndax fi ñu toogee noonu ci télé bu mel noonu nga toog. tey ja artuñu Badara Gadiaga waxuñu ko dara ñu bàyyi ko tey ba mu wax ay wax ju ñaaw bu salte bu ne. loo xam ne yoonu Sénégal nangam ak nangam wax ju salte jël teg ko ci kilifa gu mel ne Ousmane Sonko bi ñu demee ba Amadou Ba commencé dugg ci BFM commencé koo wax di ko clash mu xam ne tubaarkàlla macha allah yar bi mi ngi bëgg a saf ci la ñu doog commencé di artu naan non nañu bàyyi wax ji lii dafa ñaaw la Badara Gadiaga wax ak lu Amadou Ba wax lan moo ci gën a ñaaw. na yoon def rek li nga xam ne mooy liggéeyam parce que Badara Gadiaga doo xam chef de l'opposition la doo xam chroniqueur la chroniqueur du peuple ni lañ doon def Abdou Nguer di ko jay ba jay ginaar ba muy mbëkke naan ko yaay chroniqueur du peuple tey ba mu dem fee benn place ñu ñëwati ci Badara Gadiaga la même chose toujours ñi lay tàllal loxo ak ñiy taxaw tey naan Badara Gadiaga lii dong lañ ko bëggee pour muy toog di xaste di avancé wu ci kaw Ousmane Sonko di dal ci li nga xam ne moom mooy ci Ousmane Sonko ak di xaste Badara Gadiaga de man de ma part yéenewuma kenn kaso de waaye lii mu def nii bu ko yoon bàyyee mu ñibbisi nii te dara fekku ko ci bu benn yoon te nga toog premier ministre du Sénégal ñëpp di la seet nga ne ko justice su Sénégal moo la àtte nga tëju xale ci biir néeg di ko yàqataan la moo yàqataan jël groupe moo teg ko ci kaw Ousmane Sonko ne bu doon États-Unis kenn du la bàyyeeg sa doom wax ay wax yu bon yoo xam ne jël ko ci premier ministre Ousmane Sonko teg ko ci kawam nga dem ta noonu rek ñu rataxal la ba mu baaxal la nga génn man de kon man dina ma jaaxal. loolu ci Ousmane Sonko lu mu wax laisser-passer beeg laisser-aller bi dafa bari. ñi nga xam ne ñu war a wax ñooy toog di wax yow bu dee chroniqueur nga wax dëgg yàlla toogal nga liggéey sa liggéey mais chroniqueur boo xam ne yow boo toogee chaque jour dangay mel ne ci TFM googu waa Pastef ngay xaar dangay xam ne TFM boobu nga mel ne tey waa patriote yi rek ngay xaar bu ñu ñëwee nga jël leen wax leen ay bal génn dem sa yoon wax dëgg yàlla rafetlu ñu ko te kenn du ko yéene kenn kaso ndax sama ex waa classe la woon ñoo bokk dëkk ca Grand Dakar yéenewu ma ko lu dul jàmm ak salaam na yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam mais lii mu toog nag wax ko ci réew bi ñoom enquêteurs yi nag ñoo xam lu ñuy seet ak lu ñuy gëstu gis naa ne sax am na yeneen dossiers yoo xam ne dañ koy xool ci moom mais lii daal mu toog wax ko ci Ousmane Sonko mi nga xam ne Ousmane Sonko këram toog yëgul fekkeewul mu daal di toog jël wax ju ñaaw ju salte bi teg ko ci deram noonu ci plateau publiquement ba pare bëgg a ñibbi sa kër toog wax dëgg yàlla taxawoo buntu cyber nga mel ne politicien boo xam ne bu ñëw di fëgg oto yi mbooloo mu bari dar la nga mel ne ku excité wu daal mel ne yow macha allah dañ ne la ne yow réew mi opposition nga fi loolu nag dañ ko war a xoolaat. dañ ko war a gëstuwaat Badara Gadiaga na wax dëgg yàlla mooy kan ba mën a toog ci plateau yi di jàpp nit ñi di leen xas di leen saaga di wax nit ñi lu leen neex bëgg a dellusiwaat noonu nag di ñibbi kon nag dina nekk loo xam ne lu Ousmane Sonko waxoon keroog danañ ko wax ndax mooy dëgg. am Ousmane Sonko génnoon fi laaj ne su ma nekkee président parce que wax dëgg yàlla laisser-passer beeg laisser-aller bi moom dafa bari. lii mu wax Ousmane Sonko moom billaahi wallaahi waroon nañ koo fekk ci plateau ne ko coppet yóbbu ndax dafa rëy. alors sëñ Bamba. cheikh bi. yaa ngi en direct noo def. mu nekk xaw ma bëri bi de. foo nekk. xaaral ma kii xaaral après naa def si. waaw d'accord boo paree nga wax ok. nii laa koy defee man damay jékki-jékki rek woote. waa Feeling Dakar waa Bamba Feeling Dakar alors man soxna Ndaak xaw ma woon ne dafa tawat ñu ngi may wax ne ma soxna Ndaak dafa mais pourtant Ndaak man woo na ma tey de Ndaak kon bëgg na liggéey de. ndeysaan man kay bi ma yëgee daal woo na ma tey naan ma Bamba bul tardé parce que dafa am émission bi am ndekete moom dafa am na ku ne ma dafa am malaise fii xaw ma dafa am
malaise direct fii. waaw am na ko ma wax loolu demee man de yëguma dara xam-xam. man mi de yëguma loolu. yëguma loolu. ah mais ndaag façon woo na ma tey xaw ma message na ma tey naa ma bul tardé. daa bëgg liggéey bi rek bëgg liggéey. yàlla yàlla fi très bon établissement moom nga xamante ne bii alors Abdou Khadre également dafa nekk ci oto Bamba Niass moom itam dinañu jokkoowaat léegi ñoom ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy journaliste politique yi ñu leeralal ñu qu'en est-il exactement ci dossier wu li nga xamante ne bii mooy Badara Gadiaga lañ nekk ca biir. alors en attendant sëñ Bara dañuy dellusiwaat ci yow wax li nga xamante ne bii rek bokk na ci ba tey les prérogatives mooy wàllu kaso. tey bu ñu waxee retour parce que da nga ko wax léegi nga ne yow biñ la defee premier retour de parquet da nga tiit da nga ne man instruction laa jëm. donc képp nit ku ñu def retour de parquet képp koo xamante ne bi am nga retour de parquet war nga tiit xam ne peut-être mën ngaa mucc ci flagrant délit. waaw c'est vrai non mais xam nga. parce que. dina ma jaaxal. waaw mën nga régler loolu. waaw non dina ma jaaxal mais xam nga par exemple. maanaam man boobu gis moom lu tax ñu war ma téye instruction man loolu mu nekkoon sama problème parce que man dama ñëw taxaw rek ñu àtte ma mais boobu bu ma yëgee ne instruction nga loolu tax mu jaaxal ma ma ne lii lan la mën a nekkee lii parce que instruction ki ñu koy téye moom mooy ki nga xamante nii ñoom li ñuy seet wóoru leen warul leeru leen su boobaa kooku ni ñuy jël téye ko instruction comme par exemple peut-être ñoom cas bii ñuy wax nga xam ne xëy na téye nañ Badara Gadiaga mais xëy na dañuy xoolaat beneen dossier loolu monsieur le juge rek moo la ci mën a wax dara moom mooy xool bu fekkee ne dafa gis leneen mu tijji ko bu fekkee ne gisul leneen mu xam ne gisul leneen mu bàyyi ko. parce que foofu tamit dama ciy interpeller sénégalais yu bëri ñuy wax ne juge yi wala Sénégal nangam Sénégal am na juge yoo xam ne dañuy indépendant. ñoom maanaam kenn seexalu leen lépp nekkuluñ fi kenn peuple leen fi nekkal bu fekkee li ñu xool dëgg la ñu xam ne ñoom dëgg la ñu notifié ko bàyyi ko mu dem bu fekkee du dëgg tamit ñu jàllale ko ci kaso bi. mais lu wér te wér mooy xëy na kaso Bamba dafa nekk loo xam ne dafa doy waar maanaam nit waru ko yéene kenn kaso dafa metti parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fii mooy bàmmeelu ñiy dund kon ñiy dund ci àdduna ñi nga xam ne dañu nekk ci kaso bi daanaka mën naa ñu ci bàmmeel parce que yow sa lépp day dagg boo demee xoolal ay kilifa nga fay fekk ñuy lay romb xoolal di yor ay mbuus sase di ci def seen yére Sidi Birame Fall laa lay waatal. billaay barke yonent bi bu ñu waree génne fóot mbuus ngay yor kenn du la yóbbul amul ko yónni di. kaso amul toog fee di yónnee naan defal ma lii defal ma lii kaso ñëpp a yem di amul lool di. mbuus ngay yor ñëpp mbuus lañu yor. mbuus ngeen def seen nekkal multimilliardaire mbuus ngay yor. saak du dugg ñëpp mbuus lañu yor donc koo gis mbuus la yor. dafa nekk kaso dafa garaaw de ay ñoom Farba Ngom ak ñii mbuus lañu yor. non ñëpp mbuus lañu yor amul kii amul kaa ñëpp mbuus lañu yor kaso ñëpp a yem boo xasee dugg kaso ñëpp a yem. mais attends pot yeeg kudd yeeg ñëw pot yi nag pot parce que il paraît que pot aussi lu fa am solo la ak yooyu noonu xanaa doon na ma milliardaires yi ba tey ñoom tam ay pot la ñuy yor ak yooyu. pot comme lu mel nan. non nit ku ne xam nga sa kër moo lay indil bool. sa bool day dugg loolu amul problème mais kudd du dugg. kudd du dugg non kudd arme la daanaka wóorul. kon loxo la ñuy lekke. kudd mën nga ko am foofu mais xëy na ay lijjanti lay doon. mais loxo la ñuy lekke ñooñu. ah boo amul kudd koy lekkee loxo boo amee kudd tamit lekkee loxo mais lu wétu moom kudd moom du dugg kudd moom autorisé wuñ ko moom kudd dugg ci kaso kudd arme la kudd du dugg